waxtaan wi mujj mu ngi tàmbalee woon ci al faslul awwal ci siiratu nabi alayhi wa sallam. kon nash'atu muhammadin qabla nubuwa moom lañu jàngoon nañ aw askanam, leeral ay turam ak juddoom ak nampam, faatug way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak baayam bu ndaw Abu Talib, tukki bi mu tukki woon Saam, fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul, denc gi mu denc Xadija ak atteloo giñ ko doon atteloo ci bi ñuy tabax kaaba gi ak li mu daan liggéeye jëkk nubuwa gi di ñëw. kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko. ñu ñëw tey ci al faslu thani te mooy nubuwatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonente bi ni mu ko dikkee, teg ca woote gi yonente bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee, ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bim tàmbulee biral woote bi di woote ca kaw, ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom, ak xub gu ñu ko daan xub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bu xupp amul njariñ it fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom, yu yëpp dinañ ko jàngat tey jële. kon tàmbalib waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 4 fukki at la ko yàlla yabal ci nit ñi muy bégle di xuppe, di bégal ku ko topp nangoo topp yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk, di xupp it ku ko mooy yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. yàlla nee na ko ci alquran, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi laa ya'lamun. mu ne ko bi ma la yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp ngay bégle ak di xuppe, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbulee ci moom mi ngi daan tàmbulee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbulee ci moom. yonente bi daan def du gént mukk ak gént taddu lam gént gise na ko na mu ko génte. wax yu gi bi mu daataan ñëw foofu la tàmbalee woon, waaye ginnaaw bi yàlla bëgg loo ko wéet ak di beru, mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer, di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi. loolu yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam, moo tax mu beru leen, sori woon leen lool, daan beru ji. ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu git ñëw. mi ngi tànnoon mel ne xunti mu ñuy wax xaaru Xira, daan fa wéet di fa jaamu yàlla ay guddi yu bari yu toftaloo. Yisaa dana fa am fukki fan, Yisaa dana fa toog lu mat weer. bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund, bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram jëlaatub yóbbal delluwaat ca xunti ko. ci loolu la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko mu nekk ci biir xunti moom. malaayika mi ko dikkal te mooy jibrilu alayhi salaam, bi mu ñëwee da ko ni rek iqra, jàngal. mu tontu ko ne ko ma ana bi qaari'in, man de duma jàngkat. yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal daal di may teg ni ma jàngal. nee na ma ni ko ma ana bi qaari'in, wallahi duma jàngkat. nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel naj ma ba sonal ma ni ma jàngal. ma ni ko duma jàngkat. yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaqal insaana min alaq.
iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam juróomi aaya yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko waaye yonente bi dafa daal di jógee ca xuntima dellu ca waa këram ba muy dem di lox di pat-pati àgg ci soxnaam Xadija ni ko zammilooni muur leen ma muur leen ne nu ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dañ bi tiitaange ji dañee mu nettali Xadija li mu gis daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll Xadija ni ko mukk la yàlla du la gàcceel mukk ndax yow de da ngay jokk ak bokk di berndeel gan di yanu ko lot di fàggul ko ñàkk di dimbali ci xew-xewi dëgg yi saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppalante ci ak nit ñi kon day xam naa ne yàlla du la gàcceel mukk daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doonoon ci jaahili yi moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon maanaam ab nasaraan la ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal moom mag la woon mu àggoon ci silmaxa demoon na ba gisatul bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk nee na yonente bi wax ko li mu gis Waraqa ni ko lii de mooy naamuus gi wàccoon ci Muusa gi yàlla wàccee woon ci Muusa mooy naamuus nag buñ ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti malaayika mi yàlla wàccee woon ci Muusa lii nga gis loola la aka neexoon ci jamono bii ma doon gone aka neexoon may ndaw aka neexoon ma fekk jamono yi la saw nit di génne yonente bi ni ko awa muxrijiyahum ndax dañu ma nar a génne kooku ni ko waaw kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génnee ko waaye su ma fekke woon say fan de dana la dimbaleen dimbal lu dëgër waaye nag Waraqa yàggatul ci àdduna dal di faatu bi mu faatu it wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg na lu mat ñeen fukki fan ginnaaw bu ñeen fukki fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaate ñëw di toftaloo di wàcc ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi la daal di tàmbalee woote loolu li ñu ko yónni woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal di woote jëm ci islam di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ca suuf ñemewu ko fisal ba nit ñi di ko dégg ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jóge kaw ndax xamuñ woon lu demee noonu mbirum yàlla xamuñ ci woon dara dañ daan jaamu ay xiram boo jekki-jekki ñëw ni leen xiram yëpp dara du ci dëgg wàcci leen ko te jaamu yàlla loolu mbetteel lay doon ci ñoom moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote bi ci suuf ka jëkk a gëm nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib booba moom Sayyiduna Ali mi ngi toll ci fukki at dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ci Makka te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te néew alal yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom yonente bi moo wax baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko sa mbokk mii di Abu Talib di bari na ak njaboot te it jamono ji ñii nga ko gisee tar na metti na dama bëgg nu jàppale ko ci njabootam googi ma jël kenn nga jël kenn léegi ci biir loolu ñu ñëw ci Abu Talib wax ko loolu yi biñ ko waxee Abbas jël Jaafar yonente bi jël Sayyiduna Aliyun war koo féetewoo ab dundam kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel yonente bi jël Aliyun ngir di ko dundaaleel kon seenub ànd dafa yàgg ànd boobu mu ànd yaroo ci ay loxoom
moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi boobu mi ngi toll ci fukki at waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk a gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw moom sayyiduna Ali kon ñaar ñooñu ñoo jëkk a gëm mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma Abdullahi ibnu Abi Quhafa te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakar moo ca topp dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax yu gi ñëwee yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm ndax mësu koo xam ci ay caaxaan mësu koo xam ci wax lu di noonu moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñi gëm ñi jëkk a gëm yonente bi ka ca topp mooy Zayd ibnu Harisata Zayd ibnu Harisa Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye ñu wax ni dafa am moom ab arab la bu leer doonoon asgor su set wecc ab guerre amoon léegi ñu gañe leen jàpp ñu ko jàppee yóbbu ko jaay ko ci marché yi muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Xadija kado soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam waaye baayam di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga màkk bi mu ñëwee màkka di laajte bañ ne ko ci loxol Muhammad la nekk booba nubuwa gi ak seegul feeñu bi mu ñëwee ci yonente bi ne ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo ma ñëw ngir jot si ko yonente bi ne ko dañuy woo Zayd mu ñëw bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak bay bu ma tànnee nga bàyyi ko fi baay bi bëgg lool ngir jàpp na ne xalaatu dañoo di tànn keneen ku dul moom waaye bi baay bi ñëwee yonente bi ne ko ndax xam nga ñi mu xool ne waaw kii di sama baay la mu ne ko kii sama nijaay la mu ne ko dañoo ñëw ngir topp si la ma bëgg boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot bu fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi Zayd ibn Haris ne ko duma tànn kenn ci sa kaw baay bi xool ko ne ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak sa say mbokk mu ne ko kii li ma xam ci moom ciy jikko duma tànn kenn ku dul moom te booba de moo ne yonente gi ñëwagul nu boo gi ñëwagul waaye jikko yu rafet yu mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haris te moo tax bi yonente bi woote nu boo gi mu bokk ci jëkk gëm kon tawfeex jooju la ko yàlla defal fa naka noonu bokk na ci ñi wuy woote islaam ci njëlbeen ga ñu néew ci shérif yi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi ku mel ne Usmaan ibn Affan ci ñi jëkk gëm la bokk ku mel ne Az-Zubayr ibn al-Awwam ci ñi jëkk gëm la bokk Abdurrahman ibn Awf ci ñi jëkk gëm la bokk Abdullahi ibn Mas'ud ak Sa'd ibn Abi Waqqas Talha ibn Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibn Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñun ñëpp ci tàmbali bi rek dañu daal di gëm ñoo ñëpp nag dañoo dugg ci islam te booba volontaire bu mag mi ngi ci dugg ci islam ndax Abu Jahl ci kilifay Quraysh yi la bokk ci ñi gën a tar nuñ noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi da wax ni yonente bu ne am ngam Firawna man day Abu Jahl nii mooy samam Firawna dafa doonoon ku guddum xel dana fi am daraja lool ci biir Quraysh ba Abul Hikam lañ ko daan wooye waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahl ne du Abul Hikam Abu Jahl boroomu réer la Abu Jahl moomu danaan def comme dégg ñu ne gëm nga jëbbalu nga ci yonente bi da lay yedd gàcceel la ci biir mbooloo ni la yow sa diine baay ak sa diine maam yëpp nga wàcce ko dem tànn jeneen diine ku dof nga ku gàtt am xel nga sa daraja danañ ko sippi danañ wàccee sa daraja ba nga xam ne li nga def tegoo ko ci yoon bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi da ko daan wax ni ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise kenn dootu jëndante ak yow kenn dootu jaayante ak yow danañ yàq sa alal bu fekkee ku néew doole la nag daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko Abu Jahlin noonu la daan doxe kon loolu yi liñ ci xam danañ ci dégg ni ñii tuumaal islam ni islam jaasee ko tasaare dañuy wax lu leen neex waaye islam jaasi tasaare woo bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko gar ci seen bakkan dara du leen ci mën a ci génn islam tasaaroowul ci jaasi waaye ci convaincre nit ñi jox leen xalaat bu rafet bañ gëmal ko seen bopp gëm ko
ci noonu la islam tasaaroo yonente bi ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcer kenn ci islam kon ku ne islam ci jaasi la tasaaroo da ngay wax lu la neex di wax yàq amutoon doole ju tax mu mën a forcer nit ñi ci ñu dugg ci dina ci moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xataal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bundu xataal googu dana leer ci kanam tuuti kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko ana nan la wootee ci kaw nag ñëpp déggandoo ko yonente bi kon am na lu mat ñetti at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf bam ni ko yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag te mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin ni ko nag xaañal te xaañal nag mooy leeral ko ca kaw ñëpp déggandoo li ñu la digal nañ ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko te du mooyu mushrikoon yi te mooy yéefari yonente bi daal di topp ndigal loolu ko boromam digal daal di yéeg ca kaw safa nag aw tund la wu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu abi qubays wala abi qabis ci màkk kaw doj la ñuy wax abi qubays safa aw tund la wu nekk ci kawam yonente bi dafa dem ba ci kaw doj wooye mu yéeg ci daal di woote ci kaw ne waa yaa sabaha xeetu wootin la yaa sabaha xeetu wootin la bam ko waxee ñu ne wax ana kii di woote ko mu am ñu ni Muhammad la mu daal di wax moom yonente bi ni yaa bani fulaan yaa bani Abdul Muttalib yéen doomi Abdul Muttalib yéen waa kër Abdu Manaf daal di woote ñoom ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw daj wii war a xare si ak yéen ndax da ngeen ko dëggal ndax da ngeen ko dëggal ñu ne ko xamewuñ la aw fen mosuñoo xam ci aw fen mu ngi leen maa ngi leen di xub bëggalum yàlla mu tar yàllaa ma yónni ci yéen Abu Lahab baayam bu ndaw la moo baayam bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ca saase la jóg ni ko tabban laka yaa Muhammad ku naqare woon deret la ci sof mu ne ko tuskare ñeel na la di nga ñu woo lii képp tax nga di ñu woo daal di wëlbati ko moom ayab alquran bi wàcc ni tabbat yada abi lahabin wa tabba kon aaya boobu lii sababu nusool bi mooy loolu yi yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci julliti ñu wàccal sa bopp ba tolloog bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin yonent bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege ni leen nit day du wor waa këram te man day waatal naa leen ci yàlla ne su ma doon wor nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it yéen duma leen wor su ma doon fen nit ñëpp it yéen duma leen fen giñ naa ci yàlla mi nga xam ni amul benn buur budul moom ni leen yàlla moo ma yónni ci yéen yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan yónni ma ci nit ñëpp wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf dees na leen fay bu dee lu rafet dees na leen ko fay bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon ni dees na leen ko fay wallahi aljanna lay doon wala sawar nee na wax ñoom ñëpp bi mu waxee ñoom noonu ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy ba mu des baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yéen jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram xiram nag du dara lu weesu ay doj yuñ yet mu doonoon jëmmi ay nit du jariñ du lor waaye nag doonoon na buntu bu seenum koom daan génn ñoom waa Qurayshin ñoo doon njiite arab yëpp waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu ndax arab yëpp ga ñoo gëmoon kaaba waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam dañu fa daan daje di indi ak jur ñi di indi ay gileem ñi di indi ay xar ñi di indi ay luñ man di ko indi di ko fa rey di ko fa bàyyi kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu
di saytu kër googu ñuy raye yooyu loolu seen njariñ la loolu duñ ko bàyyi mu dem loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh léegi Quraysh di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk mu mel ni loolu ñu gëmoon ku ñëw dindi ko ba mu set rek dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ dindi seenu kilifteef loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci ni diine jeneen keneen di woote du fi am